bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daayira Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen waajtaayu aj Màkka. tey nag ñu ñëw ci tombum ñaareel bi te mooy suruutul aj ji mooy sarte aj ndax aj am na juróomi sart yoo xam ne nii bu ca manqué rek nit ki bu ajee ak ajam du wér faaw nga matale sart yi nga joxe aj gi door a mën a wér. ba ca njëkk mooy al islaam faaw nit ki nungul lislaam maanaam faaw mu nungul lislaam waxuñu nag nungu ga ci wax rek waaye danga koy nungu ba noppi dugg ci lislaam. loolu nag kon dañ ciy dégg ne ab yéefar kon bu jëloon alalam kàttanam lépp dem aji Màkka aj googu du wér. lu tax mooy dafa bokk ci sart yi wéral ak jaamu yàlla mooy nit ki nungu woote yonente yàlla Muhammad bi mooy te wuy si ko kon falaa yajibu al ajju ala al kaafiri wala yasiu minhu li anna al islam sartun li siati al ibadati maanaam lislaam dafa bokk ci sart yi tax jaamu yàlla yi mën a wér muy lii di julli lii di woor lii di asaka lii di aj benn bu ne ci ñoom nit ki bu ko defee te ànd tëkku maanaam mu dugg ci lislaam jëf jooja du wér. kon yéefar bi wooree te fekk nungurul lislaam duggut ci lislaam woor googu du wér. bu jullee noonu bu génne woon asaka noonu bu ajee noonu kon ci njëkk mooy faawu nekk nit ki nungu lislaam. ñaareel ba mooy al aqlu maanaam mu ànd ak am xelam. kon nit ki bu tàggoo xelam maanaam li ñuy tuddee ab dof ci jamono yi muy dof bu aji woon moo xam dañ koo yóbbu di ko tegtal yooyu yëpp du tax aj ga mën a wér ndax dafa bokk ci li tax nit ki di mat mu kallaf dëgg-dëgg mu ànd ak xelam. boo demee ca Ibnu Haasir ba muy wax ne li tax nit ki ñu mën a nungu ne mu kallaf la faawu day ànd ak xelam. kon al aqlu xel munta ñàkk fala yajibu al ajju ala al majnun wala yasiu minhu fi aali jununihi aj ga du mën a wér ci jamono yi mu dofee li anal aqla sartun li taklifi wal majnun laysa min ahlil taklif maanaam ki nga xamee ne anta xelam dafa dof bu amoon téeméeri at it kenn du ko jàppe ne mat na mu kallaf déedéet dañuy jàpp ne mu kallafam matagul ba léegi. kon xel dafa bokk ci liy tax nit ki mën a mat mu kallaf ginnaaw tàqalikoo naa xelam rek kon bu ajee aj du wér. kon sart la ci luy tax aj mën a wér mooy nit ki ànd ak xelam. bu ko defee nag saa yu tàqalikoo xelam mën naa daal di aji ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla ñett yi du leen topp mooy aji nelaw ji ak gone gi ak ki tàqalikoo ak xelam. kon kii nelaw jamono yi muy nelaw yàlla topp ko dara gone geet noonu
dox bee noonu yonent bi wax ni rufi'a alxalamu an salaasatin ani naimi hatta yastayxisa wa ani sabiyi hatta yabluxa wa anil majnuni hatta yafiixa ñetteel ba mooy albuluux mooy mu mat mu kalaf kon gone moom it dañ koy lim ci laysa min ahli taklif kon moom it bokku ci ñi nga xamee ni dañoo def mu kalaf ci ñoom mooy jëf yi war ko fala yajibu al ajju ala sabi li annahu laysa min ahli taklif kon moom bokku ci ñi nga xamee ni ay mukallaf lañ dañuy wax ne gone bu amoon xaalis maanaam matagul mukallaf mu dem aji bu demee ba mat mukallaf dafa war ci moom mu dem ajiwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ayyuma sabiyun xajja suma ballaxa fa alayhi xajjatu uxra yonent bi nee na gone bu fekkee dafa aji ci jamonoy goneem bu demee ba mat mu kalaf na dem ajiwaat nga gis ñoo xam ne nii dañuy aji yóbbaale seeni doom mu nekk ay xale waaye kooku bu demee ba mat mu kalaf aj da koy waraat naka noonu wa ayyuma abdin ajja suma attaqa fa alayhi hajjatun uxra maanaam naka noonu ab jaamit jamono yi muy nekk ci ab jaam maanaam mu ànd ak sangam dem aji bu demee ba gorelaat ko day war ci moom mu ajaat kon du wér ci gone maanaam mu dem aji maanaam taxul mu am aj balaa mën a am aj dëgg day dem ba mat mukallaf door a mën a ajaat ñeenteel ba mooy moom it al hurriya maanaam kii aji day am liberté day bañ a nekk ab jaam fala yajibu al ajju ala al abdi ab jaam aj màkk waru ko lu feeg mi ngi ci moomeele kenn rek ba ci jamono ji sax nit ki bu fekkee nekkutub jaam wér na am na lépp waaye jote naag yoon ba yoon tënk ko mu bañ a génn ko it kooku day dugg ci ku ñu moom kooku amul droit génn lu dul dañ koo jox ndigal mu génne door a mën a aji li annahu mamlukun laa yamliku sayan dañ koo moom te kuñ moom moomu dara lakin law ajja saa hajjuhu in kaana bi isni sayyidihi waaye nag bu ajee te sang ba jox ko ndigal mu dem aji ga wér boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne ki nga xam ne dañ koo moom bu fekkee dafa aji ci jamono yiñ ko moomee ñu goreel ko war na ci moom mu dem aji waat waxat ajmaha ahlul ilmi ala anal muluka isa ajja fi aali raqihi utixa fa alayhi xajatul islaam kon day maanaam da koy waraat mu ajaar beneen aj bu fekkee am na kàttan gi te mën na ko ci jamono yooyu juróomeel bi mooy al istisaaw mooy mu man ko maanaam fekk nag mu man ko ndax nit ki mën naa nekk ci lislaam mën naa am xel mën naa mat mu kallaf kenn mën na koo bañ a moom kam nu mu ëpp ci nit ñi te fekk nag amagut kàttanuk mën a aji ndax alquran moo wax loolu walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila kon day fekk istitaa boobu mooy nga man ko man gi nag buñ ko waxee mooy day fekk nga man ko ci wàllu maaliya maanaam nga man ko ci wàllu alal maanaam nga am yóbbul bu doy boo xam ne nii boo ajee doo tumuranke foofu waaye ñi nga bàyyi sa ginnaaw bi duñ tumuranke koo xam ne nii amut yóbbul bu doy te ñem fi bàyyi ci ak njabootam amuñu lu doy kooku waxuñu ko mu dem aji kon day fekk moom mu am maanaam istitaa bi maali ya da ciy bokk maanaam financement ca fa nga jëm ak ci fi nga bàyyi bu ci manqué rek boobaa istitaa ba mënatut a nekk beneen bi ci des mooy istitaa ba day fekkit kàttan gi am bu fekkee dafa nekk sayxan kabir maanaam mu nekk góor gu mage ba am yenn at yi daane bu demee waxuma la moom waaye ñi koy jàppale sax
dañuy sonn ndax ku ñu dem màkk kenn ku ne xam na ko bërëb yi nu mu soree ak tàngaay wa foofa mag amul kàttanug man faa dem wala mu feebar wala mu feebar koy istitaaxa bi day fekkit maanaam mu wér nga xam dana mën a yéeg dana mën a wàcc fi ñuy dox dana ko mën a dox fi ñuy toog dana ko mën a toog lépp daal mën na koo def te du gis benn ci yaramam benn feebar dafa bokk ci istitaaxa boobu maanaam mu am kaaraange ndax bu njëkk la ngay dugg na nekk am kaaraange bu wér doo bu fekkee da ngay dox doo dajee ay agresseur ba noppi feebar amut benn feebar boo xam ne nii day wàllaate yow yor nga ko fi nga dëkk wala fa nga jëm mën nga faa yóbbu feebar bi wala mën nga kaa jële foofu indi ko fi kon loolu day dugg ci istitaaxa bi dafa yaatu mooy ko jóg financement bi ci fa nga jëm ak fi ngay bàyyi waaye kotu kàttan gi xuwa gi nga am kàttan beneen bi ci des mooy nga wér ndax mën nga am kàttan ba noppi doo wér yor nga feer boo xam ne nii xañ na boo yëngutoo tuuti mu ñëw bu ko defee diggante bi ngay yéeg a ko wàcc loolu lépp xam nga ne mën nga ko ba noppi yoon wi am na kaaraange doo dajeeg dara lu lay rol li nga duggit kenn du ne dansé la loolu kenn du wax dansé la bu ko defee nag yii nii bu dajee mën nañoo wax ne nag kon nit ki am na kàttanu mën a dem aji màkka ndax ñu xam ne nag dem màkka li muy baax baax boo amul kàttan gi yàlla wàccal na la ko laa yukallifullaahu nafsan illaa wusaha yàlla li muy teg bakkan day fekk bakkan bi àttan ko kon yii bu matee ci moom rek mën naa daal di dem aji beneen bi ci des nga xam ne da ciy dolleeku bu fekkee dafa nekk lu mel ni jigéen dañuy wax ni dañuy bëgg ci moom buy dem mu ànd ak ku araam ci moom ma ne ànd ak ku ko gunge ku araam ci moom baayam wala boroom këram wala rakkam wala magam loolu mu ànd ak moom loolu nag liñ ci daan def mooy xam nañ ne bu njëkk aj aw yoon la woon danga daan aji daan dox mais nam yow rek ngay dox wala ànd ak koo xam ne ni araamut ci yow mën ngaa dem ba ci yoon bi bu fekkee jubadi la lu ne mën na ca am waaye nag ak ruxsa mën naa am léegi ci li nga xamee ni danañ mën a am fu ñu ber jigéen ñi danañ mën a fu ñuy demee ñoo àndandoo mbooloo mi nga xam ne dara lépp loo xam ne nii yàlla suñu borom defoon na ko ngir aar jigéen amul dara lu ko mën a wuññi ca loola kon ruxsa dana am foofu ba jigéen gi mën naa dem aji te fekk mën naa bañ ànd ak koo xam ne nii ku araamante la ci moom yonent bi wax ne laa yaxlu li imraatin tuuminu billahi wal yawmil aaxiri an tusaafira safaran yakunu salaasatu ayaamin fa saahidan ilaa wa mahaha abuha aw ibnaha aw zawjaha aw axuha aw su mahramin minha yonent bi nee na du dagan ci jigéen goo xam ni gëm na yàlla gëm bis penc muy tukki boo xam ni ëpp na 3 fan moom dong lu dul dafa ànd ak baayam wala doomam wala boroom këram wala mbokkam bu ñu nee mbokkam mooy rakkam wala ñu yaayam wala magam wala koo xam ne ni daal kooku araam na ci moom boobaa nag mën naa daal di dem tukki booba waaye 3 fan yooyu suñu ko génn kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax bu njëkk léegi bokkut ak léegi kon bu ko defee fii la ñuy yem ci suruut yooyu muy juróomi sart yooyu lii tax aj mën a wér ba beneen yoon insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah خير الآنس بلوني
bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.